sunu nay moy kan moy djéjinu yaakar di ñu dundal di ñu lél di ñu maré mu joxnu koku yalla dogal na ni tayji ndigeelam ci lañu nekk ni yalla dogal na sunu nay joju dafa am bunte bo xamanteni fa la no jaaré di dem djéj té légui mëna suñu fa jaar lu tuddé ko bël bi bël bobu ño jaar yalla dogal na ni tayji mo waral gendar mu blissé wu ni ndax ta ñak na lu ci ñetti témèr ak juroom ñaar fukk ak juroom ñaari sénégalais surtout ñun doomu ndar donte ka région yi sénégal yépp yalla ray na ci seen doom waye dafa fekk fi mu nekk ci ndar doomu ndar ñoo ci ëppalé ta bobu ba légui kenn waxu ci kenn jogu ci kenn waxu ci nu bëgg bël bi nga xamanteni fi la no jaar ta ñam na fi ñak baña jaar ngir wul lu ñu dundé ñoo ngi interpeller président Macky Sall ni nga li dañu ko soxla nu mu gëna gaaw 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 dar dar mu ñew gessal ñuko mu ñew liggéeyal ñuko mu taxaw ci ndax ñun ci njabotam nañu bok lolu ñoo ngi ñaan Macky Sall ndax ta wax deug yalla ndar amatul tafes go xamanteni suñu gaal man nañu fa jaar ndax ta tayji amul benn nit bo xamanteni bël bi suñu mbokk yoy jaar li nga commencé gandong ba pal ba raw ba sor pikine ngalen bango goxu mbaaj ba keur ibrahima dieye nar yep mobiliser nañu ak wa gandjol ak yep saint lucien yep mobiliser nañu goor ak jigen mak ak ndaw ngir jakarlo père de nation moudi président Macky Sall pour nga ñew taxaw ci li pour njabot gédé taxaw la nga commencé nak ndar ba keuventine tay ji sénégal ñep ñep fu ina pas nek ñew nga pour jappalé doomu ndar pour ci jafé jafé bi ñoo ngi wo Macky Sall nu mu gëné gaw nu nek ay ndaw yo xamantene lek nek légui nek ndaw nappa yop comme ñun li nga xamantene ni dañ daan to xam nga suñu baat nu jël du yobbu suñu baat ta la nga xamantene ni mom nan no waxal ñun gisunu suñu bop motax ñun légui ndaw yi nga xamantene ni noy dund ci nap nu jog teel suñu kurel gi teeku suñu bop ko xamantene ni bëgg nga fi jaar wala nga no dig dig yo xamantene ni du soti ñun dinañ xam ni ñuy def ak yow parce que président yi fi jaar dinañ am lu ñu def ci dëkk bi mais bu élection